Yeesu faj na gumba ak judduwaale. Amoon na fu Yeesu jaaroon gis fa waaju judduwaale gumba. Taalibeem ya laaj ko, kilifa gi lu tax waa ji judduwaale gumba, ndax baakaaram a ko waral wala bu waajuram? Yeesu ne leen, aajuwul ci baakaaram wala ci bu waajuram, waaye loolu dafa am ngir jëfi yàlla yi feeñ ci moom. Bëccëg lañu war a matal jëfi ki ma yónni, guddi dina ñëwi goo xam ne kenn dum ci mën a liggéey. ci bi may nekk àddina may leeru àddina. Bi Yeesu waxee loolu ba noppi, dafa daldi tifli jaxase loor wa ak ban, tay ko ci bëti gumba ga ne ko, demal sëlmu ci bëtu Silowe. Silowe mi ngi tekki yónni nañu ko. Gumba ga daldi dem sëlmu ji, delsi di gis. Dëkkandoom yi ak ñi ko xàmmee woon bu jëkk ci yelwaan naan, xanaa du kii moo daan toog di yelwaan? ñii naan, moom la de. ñee naan, du moom, dañoo niroo rekk. Mu daldi leen ne, man la de. ñu ne ko, lu ubbi say bët? mu ne leen, ku ñuy wax Yeesu moo tooyal ban tay ko ci samay bët ne ma, demal sëlmu ci bëtu Silowe. ma dem nag sëlmu ji daldi gis. ñu ne ko, ana waa ji? mu ne leen, xawma fu mu nekk. Farisen laaj nañu gumba gi ñu wëral. noonu ñu daldi indi farisen yi nit ki gumba woon. ndekete Yeesu bés bi mu tooyalee ban ubbi bëti gumba ga bésub noflaay la woon. looloo tax farisen ya di laajaat waa ji fu mu jaar bay gis léegi. mu ne leen, dafa tay ban ci sama bët, ma sëlmu ji ba fi ma nekk maa ngi gis. ci noonu am ca farisen ya ñu naan, ki def lii mënula jóge ca yàlla, ndaxte toppul ndigalu bésub noflaay bi. ñeneen ñi di wax ne, nan la borom baakaar mën a wone ji firnde? noonu ñu daldi féewaloo ci seen biir. farisen yi laajaat ka gumba woon ne ko, yow loo wax ci moom? yow de la ubbil say bët. mu ne leen, yonent la. yawut ya mënuñu woon a nangu ne nit ka dafa gumba woon tey gis léegi. ñu daldi wóolu ji ay waajuram. laaj leen ne, ndax ki mooy seen doom ji ngeen ne gumba judduwaale la? kon fu mu jaar bay gis léegi? waajur ya ne leen, xam nañu ne daal suñu doom la te dafa judduwaale gumba, waaye ni mu def léegi bay gis xamuñu ko, te xamuñu it ku ko ubbil ay bëtam. laaj leen ko, magum jëmm la te mën na tontul boppam. ragal yawut ya nag moo taxoon waajuri nit ka waxee noonu, ndaxte yawut ya dañoo mànkoo woon ne képp ku seede ne Yeesu mooy almasi bi ñu dàq la ca jàngu ba. looloo tax waajur ya ne, laaj leen ko, magum jëmm la. farisen ya dellu woowaat ka gumba woon ne ko, waxal sa digganteeg yàlla, xam nañu ne waa joojee borom baakaar la. mu ne, xawma ndax borom baakaar la am déet, li ma xam daal mooy gumba woon naa te léegi maa ngi gis. ñu laaj ko ne, lu mu la def? nu mu la ubbilee say bët? mu ne leen, wax naa leen ko ba noppi, waaye dégluwu leen ma. lu ngeen bëgg ci ma di ko wax, di waxaat? xanaa dangeen a bëgg nekk yéen itam ay taalibeem? ci kaw loolu ñu daldi ko saaga ne ko, yow yaay taalibeem, ñun taalibey Musaa lañu. xam nañu ne yàlla wax na ak Musaa, waaye kii xamuñu sax fu mu jóge. waaja na leen, loolu de doy na waar. xamu leen fu mu jóge te moo ubbi samay bët. xam nañu ne yàlla du déglu borom baakaar, waaye nag dina déglu ki koy ragal tey def coobareem. bi àddina sosoo ba tey mësuñoo dégg nit ku ubbi bëti gumba judduwaale. kon nit kooke nag bu jógewul woon ca yàlla du mën a def dara. ñu ne ko, yow ci biir baakaar nga juddoo ba noppi di ñu jàngal? noonu ñu dàq ko ca jàngu ba. ngumbak xel. Yeesu daldi yëg ne dàq nañu nit ka. bi mu dajeek moom mu ne ko, ndax gëm nga doomu nit ki? waaja ne ko, wax ma mooy kan sang bi ba ma mën ko gëm. Yeesu ne ko, gis nga ko ba noppi te mooy kiy wax ak yow. waaja ne, borom bi, gëm naa la. noonu mu jaamu Yeesu. Yeesu ne ko, àtte ma tax a ñëw àddina
ngir ñi gumba gis ñi gis gumba. Bi farisiyen ya nekkoon ak moom dégg loolu ñu ne ko, xanaa ko ñu nit dañoo gumba? Yeesu ne leen, bu ngeen gumba woon nu ngeen am bàkkaar, waaye fii ak yéen a ngi naan ñu ngi gis ci bàkkaar ngeen di dëkk.